waaw salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu baax di ziar topp Téléne Techno xam naa vidéo tey bi liñ si jàngale mooy facture comme ñu bëggoon def benn facture nañ ko xamee comme saa boo jëndee yaa ngi gis ñu jox la benn facture moo xam ci magasin la wala ci yeneen place yi nga xam ne fii def commerce yu demee noonu bu ñu bëggoon def créer benn facture nag nga xam ne day am quantité am distinction am prix unitaire prix total bi bu ko defee comme ni ñu koy génnee rek. ñu présenté leen benn facture boo xam ne tamit bu normal la xam ne mën a génnee prix bi te ba pare mën a génne TVA bi waaw léegi par exemple bu ñu ñëwee comme feuille de calcul baa ngi nañu dugg Excel kenn ku ne xam na ko moom logiciel office la moom bi fi liggéey nii yaa ngi gis ne di nga mën a yaa xool rek noo koy comme par exemple nga saisir li ngay bind nga def fii par exemple quantité mooy li ngay jënd ñaata nga si bëgg nga ñëw di sanction bi nga def ko fii mooy li ngay jënd lan la moo xam fekkee ordinateur ngay jënd wala souris wala magasin bi nga dem ay ceeb nga jënd wala soble wala la bëgg a jënd bu dee fii nga ñëw def prix unitaire bi mooy ñaata nga ko jëndee benn ñaata lay jar bu dee fii mooy prix total bi li nga jënd lépp ñaata la waaw par exemple tey dèjà man def naa benn remplir naa si benn pare damay ñëw rek ñu xool ko defee ñu liggéey si waaw remplir naa benn ba pare def naa moo nekk nii remplir naa benn ba pare yaa ngi gis ne remplir naa benn dama def quantité def distinction def prix unitaire def prix total waaw léegi quantité mooy ñaata laa si bëgg parce que damaa ñëw ci déjà wàllum ordinateur magasin bi léegi ma ñëw jënd si ordinateur 11 ordinateur jënd 8 souris clavier ma jënd si 13 disque laa bëggoon bind fi ma jënd si disque ma jënd si lu tolloo ci 12 imprimant ma jënd si 5 wifi ma jënd si 9 léegi te xaste bi mooy total bi nga xam ne si nii mooy totalu li nga jënd lépp bu dee TVA bi mooy total bi nga mooy taxe yi par exemple boo jëndoon danaan nguur gi danaan boo jënd valeur 10 millions man naa si am TVA 5% wala 18% wala nangam TTC bi nag mooy totalu global ma boo boolee THT bi ak TVA bi yëpp boo ko boolee mooy prix bi nga xam ne si nii moom ngay génnee si xaalis fay ko waaw léegi par exemple bu ñëwee tey yaa ngi gis ne kon rempli naa ba pare léegi boo gisee A B C D E la yem mais boo xoolee C bi ordinateur dafa gudd ba ñëw ci I7 bi nii yaa ngi I7 bi dafa ñëw lal ci E bi léegi bu ñu ko bëggoon a yamale ci C bi kese nga xam ne moom mooy partie bi mooy boppam ni ñu koy defee léegi ba pare da ngay ñëw fii taxaw da ngay ñëw taxaw ci C bi nii nga cliqué ba cliqué ñu xëcc ñëw ba si I7 bi nga taxaw bu ko defee da ngay gis ne kon jël na lim moom lépp léegi ba pare nga ñëw ci remplir ci prix total bi prix unitaire bi nga remplir mooy benn bi ñaata la waaw léegi boo gisee remplir naa par exemple njëg gi boo xoolee prix unitaire mooy 11 ordinateur la ordinateur ne benn bi ne ñaata la jar mu ne benn bi ne muy jar 800 000 par exemple waaw bu dee souris 8 la ma ne benn bi muy jar 6 000 francs yaa ngi gis noonu la wax ba mu jeex léegi ma ñëw fii prix total bi su bëggee na xam léegi ordinateur yi ñaata la si xaalis ndax benn muy jar 800 000 léegi damay def égal su ma defee égal ma ñëw cliquer ci quantité bi mooy 11 ma cliquer su ma ñëwee su ma paree daal di def fois ma fois ko ci prix unitaire bi daal di entré bu ko defee mu jox la somme bi mu ne la kon 8 800 000 mooy somme bi léegi nga moom Excel da ngay ñëw croix bu ñëwee nga bës téye rek soo paree nga wàcc soo wàccee da ngay gis ne kon yëpp da lay indil seen somme waaw léegi nga war a indi THT mooy total bi lépp ñaata la lii lépp ndax lépp ñaata la si xaalis nga ñëw si THT bi nga ñëw fii nga daal di def compte nga def alt plus nga def alt plus mu sélectionné la somme yëpp kenn ku ne prix bi prix totalam bu ko defee nga entré bu ko defee gis nga ñëw na léegi soo paree ba nga génne TVA mooy taxe bi nga xam ne mooy ñëw taxe bi am ci marchandise bi waaw wala li nga jënd
moom it boo ñëwee da ngay def égal moom it boo defee égal soo paree nga di def 18 ndax bala ngaa def nag day ndax fii waxaguma ñaar pourcentage la waxaguma la pourcentage bi moo tax du mën a lii day fekk mu wax la pourcentage ba pare dama naan la fii TVA bi 18% la si am la si état bi am wala 5% wala nangam léegi ma ñu daal ne TVA maa ngi ko def 18% par exemple 18% waaw faaw nga pourcent bi da ngay xam naa la boo jëndee nangam nga si taxi waaw léegi ba pare da ngay ñëw ci génne TVA bi nga di def égal soo defee égal nga ñëw def 18 mu 18 la 18% la bu fekkee 5 nga def bu fekkee 10 wala lu ma doon loo ngay def soo paree nga diviser ko da nga koy diviser soo paree da nga koy diviser ci 100 boo ñëwee ci 100 nga entré su ko defee mu indi la 0,18% 18 mooy pourcentage bi léegi total pourcentage bi nga bëgg a génne par rapport ak THT may prix bi totalu prix total bi léegi da ngay ñëw def égal moom it soo paree nga ñëw ci THT nga taxaw ci soo taxaw ci THT soo paree nga di fois ko ci TVA li nga génne soo paree nga entré bu ko defee mu jox la mu ne la kon TVA yaa ngi war a fay 2,134,260 par rapport ak li nga am li nga jënd ci marchandise li nga jënd ci marchandise lépp mu ngi nekk 11,857,000 waaw léegi boo bëggee boole TTC boo ko génne mooy boo boole TVA ak THT lépp mooy prix bi moom mooy ñaata mooy prix bi nga war a fay kon prix bi nga war a fay yow li nga war a fay sa xaalis mooy lii ndax boo fayee pare dañ si génne TVA bi kon lépp boo ko boole moom nga war a fay léegi kon da ngay def égal moom it soo defee égal nga ñëw ci THT bi nga taxaw ci nga plus dañ koy boole ak TVA bi soo paree daa def entrée su ko defee dañuy gis ne kon prix bi mooy 13,991,260 moom nga war a fay léegi pour ñu mën a def suñu modification ba pare nag noonu pare nañ ci léegi ñu bourdir li nga xam si moo di li ñu bind léegi da ngay taxaw ci quantité par exemple nga sélectionné pour ñu bourdir ko bu ko defee dañuy ñëw ba ci bourdir daal def tous les bourdir daal di bourdir li nga xam ne si ni moo di li ñu jënd suñu paree ñëwaat ci THT bi jëm total moom it ñu bourdir li nga xam ne si ni moom lañ bëgg a bourdir waaw léegi ba pare bu defee ñu def suñu modification par exemple ñu neexee centré prix yi ko yow ñu changé couleur bi par exemple wala ñu def taille prix bi yaa xool ko yow ni ñu ko jàngi woon ci Word moom ñu xool prix bi def ko rouge par exemple ñu ñëw fii quantité moom it ñu jël ñu def ko ñu centré ko ci digg bi suñ paree changé couleur bi style la ñu dem suñu demee style xool couleur bu ñu neex ñu def ko waaw soo paree nga ñëwaat ci THT moom it bu la neexee nga xool moom it couleur bu la boo ko bëgg a def moom it nga def ko ngay xool waaw moom ngay noonu ngay modifié ba pare ñu ngi sensé police beeg yooyu ba pare timit chiffre yi nga neex nga centré ko nga centré waaw gis nga noonu rek ngay jël liggéey li nga xam ne mooy table bi yaa def say modification sensé police minime yi taille minime yi waaw comme ni nga ko bëggee waaw yaa ngi jël benn vidéo